yow mi seetaan Wilane TV abonneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages. jërëjëf sëriñ bi mu mel na leer na naññ ci point yooyu yi nga dugg yëpp xam naa pour waxtu bi comme jeex na dafa am loo xam ne mënuñu toog ak yow ba yegg si fii te duñ ko tudd ndax ñun ñëpp suñu farata la muy liggéey bi nga xam ne Serigne Babacar Sy Mansour sumb na ko gis naa sax taxawaay yi nga ci am d'ailleurs ci média bi suñu mbokk TFM toujours ma gis sa extrait dafa jàll gis naa sa passe bi itam mi nga xam ne yaa ngi ciy yaatal lu am solo mooy fooy xewle ci kër gi rek man ni ci bëri ci yow laa koy yéegee damay gis nga dugal ko donc xeebaloo kenn ay activité am ci kër gi yooyu yëpp nekk ay actes yoo xam ne nag jamono foofu lañ toll fasante suñuy loxo nekk benn ma gis nga ci jouer rôle boobu léegi liggéey bi xalifa bi sumb na ko liggéey bi mu ngi ci phase bi nga xam ne moo gën a jafe muy finition yi te ku tudd finition jumaa xam ne amul àpp te jumaa ji bugg nañ mu yegg ci dayoo foo nga xamee ne que kenn du ko xool di ko lam-laamee dañuy xam ne jumaa yi gën a rafet ci àdduna bi ci la bokk loolu nag taxawaay bi ci war a njëkk mooy taxawaayu taalibe yi ku ñëw fekk leen ci taxawaay boobu noonu Seydi Mouhamed Fata yow mi nga xam ne ci xadara bi boo waxee am ñu lay déglu lan ngay wax actuellement taalibe yi ñu continuer ko ci taxawaay boobu noonu. waaw xam naa bu jëmee ci wàllu paas bi moom Mor Diallo laa ciy sant moom moo yor paas bi moom moo koy animé li ci aju waaw moom mi yor mooy ki def numéro bi noonu ci paas bi moom kooku moo yor wàllu paas beeg li ci aju Mor ñu ngi koy sant di ko gërëm lu am ci kër gi lu mu mënti doon rek daf ko fiy publier taxawaay bi mu ci war a taxaw mu taxaw ko ci kon moom itam ñu ngi koy sant di ko gërëm moom ak ñeneen am du moom rek moo nekk ci paas bi am na ñeneen ñu nekk di ci animé ak di ci bind lu jëm ci jumaa ji nag loolu defaluñ ko kenn lu ci waay def yàlla mi la bind nga koy def ndax ku fa dugg jaamu yàlla fay la ko beneen bi histoire la bu rafet boo xam ne ku ci yéene sa bokk ci sa bopp bokk ci ku ci yéenewul sa bopp bokk ci it yàlla dogalul nga mën cee bokk waaye man dama gëm ni lépp lu ci waay defaloo ko kenn sa bopp nga ko defar ku yéene sa bopp leneen it yéene ko sa bopp maanaam tey par exemple laajal jumaa ji lekk ku ko yéene sa bopp sa conscience du tranquillité ndax da nga toog jëmi jamono ne atam de ñi laajal jumaa ji de lekkoon naa ci kon moo tax damay faral di wax ni ku ci yëngu rek yow continuer yenn détails yu nit dana ci def lu jub ak lu jubul bu mu la yitteel taalibe yi mbokk taalibe yi initié woon dajale 1000 francs yi man damay faral di wax ne li ñu doon ay ndaw dama nekk di gunge leen lu ma dajale rek dama leen koy jox léegi yàlla dogal na réunion sax bu ñu dajee bala maa jug ne gars yi 1000 francs yi mbooloo mu ma dem danaa fa dajale teg ko ci loxo benn nit ne ko aywa joxal diw léegoo-léeg su may dem ci mbooloo ma oo nooyin saar ne ko kañ ànd kon dafa laaj képp kenn ci ñun effort bu mu mën a def mu def ko defalu ko xalifa bi ndax xalifa bi dund na ba fii ñu toll kenn mësu dégg mu ne dajaleel leen ma fukki dërëm lu dem ci poosam kenn mësu gifit mbooloo daje ñu ne dañ koy dajaleel lu mu def ci poosam waaye ki mu wooteel yàlla la yàlla mi mu wooteel ci kërug yàlla di këru maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu ndax def ne woon sama kër gi kërug yàlla la kon kërug yàlla googu mu wooteel sunu borom néegu yàlla lu ci waay def yàlla mi la bind moo lay fay loolu moo tax ñu ciy yëngu daal tabax néegu yàlla ci biir këru yàlla jeex na su ko defee loolu rek moo waral ku ciy taxaw na ci taxaw taalibe yi tamit boole seeni effort di déggoo di defalanteeg di këlante di jàppalante buñ ko deful rek dañuy bokk ci mbir ba noppi di ko dellool ginnaaw sëriñ Babacar Sy sëriñ Abdou daf ñoo nettalil ne aljamaatu rahma wal furqatul azab mu ne sëriñ Babacar Sy daf ko firi woon ne aljamaatu mbooloo mu déggoo ci jëf ak wax rahma lu ñu jéem man ko wal furqatul azab mbooloo mu tàqalikoo ci jëf ak wax luñ leen jéemal mu sotti te luñ jéem du sotti kon boole sunu doole di yëkkateendoo di tëralandoo loolu dafa doon farata moo tax ndaw yi ko initié tàmbalee ko ci pap bu sekk ak tamit nooyin saar ak ñeneen ñi ci ñëw yëpp yokku si ndax ku ci ne ci ñun man bëgguma ay nit initié benn affaire ba noppi ñu récupérer ko teg leen ginnaaw baaxul
dama bëgg ku ci ne nga def sa effort ñëw jàppale leen ñu yóbbu ko fi ñu ko war a yóbbu moo waral liggéey bi ñu continuer ko yàlla nañu ci yàlla may ndam ñu dem ba daje di ko inaugurer incha allah loolu daal moo doon kàddu yi salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf ñu bàyyi la sëriñ bi nga tàggoo ak Wilane TV rek ñaax ñu ndax liggéey bi noo ko gisee mi ngi jaar yoon wala lan la ñu war a changer lan la ñu war a moytu ndax yéen ñu mag ci yoon wi te war ngeen ñoo mën a conseiller ñaanal ñu itam nag. waaw Wilane man nag lu dul bëgg ci liggéey bi defuma ko seen taxawaay dafa rafet ci kër gi wax dëgg yàlla fu xew-xew am kuy topp seen YouTube bi tey beneen bi ñu abonné ci seen bi ngir dooleel la. loolu ñu ngi koy sàkkuwaat ci mbokku taalibe yëpp incha allah ndax abonné bi moo lay mën a dooleel pour nga mën a am ay moyens yoo xam ne war nga am ay caméraman war nga am technicien ak yeneen incha allah loolu yëpp yàlla nañ ci yàlla jàppale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. mbokk yi kon mu ngi noonu jotaay bu tedd boobu la ñu amoon ak Seydou Mouhamed Fata Sarr fii ci këram tey ngir waroon a leeral yu bëri yoo xam ne mu ngi ub ci bopp ñu bare ndax ñi amul information bu ñuy wër di wax dafay baax nag ñi am information xëy leeral na nangam nii la demee nangam nii la demee dina dimbale ñi nga xam ne ñoom njub rek moo leen tax a jóg ñu ne kii kat bu nekkee fii wax lii kon lii mooy li nga xam ne mooy lu wér waaye nag boo noppee rek te leeraloo ñi continuer di wax dana dem ba ñi nga xam ne que njub rek moo leen taxoon jóg dañu mujj gëm loolu wala ñu mujj abstenir te loolu baaxul donc moo tax tey leeral na yu bëri ci diggante Idriss Seck ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Aziz Al Amin leeral ci diggante Serigne Abdou ak xadara yi ak kilifa yi ak li nga xam ne mooy tolluwaay bi xam naa du ñàkk yeneen i jamono ak yeneen i actualité yàlla mayaat ñu occasion ñu toog ak moom pour leeral yu bëri mbokk yi jërë ngeen jëf. mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi nga xam ne xam-xam moo ko tax a jóg ak jàngale téere mag ñi muy Fass Média di chaîne boo nga xam ne nag bi mu ubbee yàggul waaye soxla nañu bépp taalibe boo xam ne xam-xam moo la ñor tarixa bi moo la ñor diine ji moo la ñor nga dem abonné gaaw ci seen mag bi nga xam ne jàngale téere mag ñi rawatina xilaasu sax bu Cheikh Seydil Hadji Malick ak yeneen i téere moo ci nekk daw leen gaaw abonné ci seen bi nga xam ne dafay yokk seen xam-xam yokk seen déggin ci l'islam ak ci tariqa tijaan Serigne Moustapha Sall moo ko jiite. yow mi seetaan Wilane TV aboneel gaaw te nga activé cloche notification bi mooy tax ngeen mën di jot sunuy vidéo en temps réel Wilane TV la voix des sages.